بسم الله الرحمن الرحيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di ko ñaan mu dolli ci ab yonentam xéewal ak képp koo xam ne topp na yonente boobu ci siraatul mustaqim di leen dénk sunu bopp ragal yàlla goo xam ne pas-pas lay doon gu ànd ak jëf yoo xam ne dana mën a weexal kanam ya man koo leeral ci bis boo xamee ne dana dajeeg sunu borom tabaraka wa taala muy bis boo xam ne alal amul njariñ ak njaboot waaye su boobaa yóbbaale xol bu mucc rek moo am njariñ muy xol boo xam ne feebarul ci wàllu tawxid sunu borom tabaraka wa taala nee na yéen xeetu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yéeni xeet wi gën ci xeet yi ndax da ngeen di digle lu baax di tere lu bon boole ko seen ngëm ci yàlla dafa dëgër kon xeetu lislaam xeet wu màgg la xeet wu tedd la xeet la woo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo tànn ngir mu seede xeet yépp nekk itam seen dalil nekk seen royukaay suñ bëggee jub xeet la nag woo xam ne mën naa wopp mën naa dem ba feebar waaye nag du tax nu ñaaw njort mukk ba defe ne xeet wi dañ koy faagaagal xeet wi mën naa dem ba ay nelaw jàpp ko ak ngëmment waaye nag du yàndoor mukk su demee ba ngëmment li ñëw rek dana am cër yu jóg ci xeet wi yeete yaat nit ñi yeew xeet wi dana dem ci jaamaarloo ko noonu ñi gañe ko tey wala ñaari fan wala ñett waaye nag faagaagal ko du am xeet la woo xam ne borom bi tabaraka wa taala génne na ci ay njiit yoo xam ne ay sooroor lañ ci diine ay sooroor lañ ci tawxiid ay sooroor lañ yu kawe ci gindi bindeef yi ay sooroor lañ ci wone lan mooy civilisation dëgg-dëgg nag kon suñ taxawaayu tey nu ànd ak kenn ci ñi nga xam ne lislaam moo leen defar kenn ci ñi lislaam defar suñuy tànn kenn ci ku lislaam defar ci waxtu wi ñuy dund suñ tànnoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy misaalum lépp mooy royukaay bi nit ñi mën nañ ne ak kooka day moom mooy yonent ba lam man xëy na kenn mënu ko buñ tànnoon kenn ci alxulafa ar-rashidun wala ci saxaaba yi mën nañ ne ñii di ñoo génne ci école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye suñ tànnoon itam nit koo xam ne rek dañ ni kilifa diine la koo xam ne fexe ne ba baax toog ci këram akuk mbaaxam yemale ko ci njabootam te jàllut ci keneen wala yorul responsabilité bu rëy ci xeet wi mën nañ ne kooku de fexe ne ba baax rek waaye nag lam yan woon xëy na dafa yem ci moom képp waaye ci ni tànn dafa doon koo xam ne responsabilité am weesu woon na yooyu yépp moo di kilifa diine la ndax boroom xam-xamu diine la waaye dem na ba àgg ci doon nga boroom xam-xamu diine ñi jël responsabilité xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci kaw loosam ci jamono yoo xam ne kenn du wax ne lislaam daa doonoon Màkka ak Madina rek ñu ne kon loolu diggante bu xat la taxu ko yaatu lool waaye jamono joo xam ne lislaam àgg na Chine jamono la joo xam ne lislaam àgg na France nga xam ne adduna daanaka boo diggee Afrique boo demee ba ci Asie dem ba ci lu bare bari ci Europe ñépp a ngi ci biir lislaam ci bis boobu lañ jël lislaam ak li ci biiram ne ko mu ngoog nag ci saw loos ba noppi nag lislaam defar ko am num doxe kon kooku moo tax nu aajowoo di ko jàngat nit la koo xam ne royukaay la
ci jamono joo xam ne ndaw ñi ak mag ñi sax ci lu gën a bari royukaay jafe na leen ba tax na ndaw ñi soxlal nañ leen ci yeneen yuñ réyal ci seen kanam bañ jàpp ne yooyu ñooy royukaay ya moo xam ay fokat lañ wala tëggkat yi ki fecckat wala caaxaankat wala ñeneen ñoo xam ne ñu demee noonu nga xam ne dañ leen a réyal te fekk ñu tuuti lañ fa yàlla ndaw ñi def leen ay royukaay kon soxla nañ fàttaliwaat ay nit ñoo xam ne lislaam defar na leen yan leen responsabilité ñu yanu ko na mu gën a rafete jubbantiwaat xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne kooku ñu bëgg a waxtaane lenn ci mbiram tey fu ñu tudde maandute atte boo xam ne bu tegu ci maandute la xel dana dem ci moom fu ñu tudde ragal yàlla xel dana dem ci moom nit la koo xam ne màng nañ àdduna ak li ci biiram jox ko mu won ko gannaaw mu ragal yàlla rëy lu wut ragal na yàlla ba tax mu maandu ragal na yàlla ba tax mu wóolu ragal na yàlla itam tax mu gërëm loo li ko yàlla jox kon kooku mooy amirul muminina Omar ibn Abdul Aziz nit la koo xam ne ba muy juddu sore na lool ak fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna ndax ci atum juróom-benn fukk ak ñett ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àdduna moom ci la juddu kon kooku fekk na lu baree bari ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax génn nañ àdduna doonte jamono yooyu am nañu fi des Omar nag waxtaane ko ak fàttaliku ko lu am njariñ la ci anam yu bari mooy Omar ku ñu wax Abdul Aziz moo ko jur Abdul Aziz moomu Marwan ibn al-Hakam moo ko jur mu bokk ci ñi ñuy wax Banu Umayya yaayam Layla la tudd Layla moomu baayam Aasim la tudd Aasim Omar ibn al-Khattab a ko jur kon kooku su maandoo du bett kenn Omar teel naa jàng alxuraan teel a bëgg xam-xam moo tax dafa waxal boppam mu ne damaa dem Madina xam nga de baayam ab gouverneur la woon ci Égypte mu nekk foofa di dund ci biir ngóor moom Omar dañoo tëb lu bari sax waaye bu ñu la waxee Omar nam doon dunde ci ngóor ak nam nekke woon ci fonk àdduna ak defar boppam da ngay jàpp ne Omar moomee bokkul ak mii ba tax na wax nañ ne baayam bi nga xamee ne moom Omar dem na Madina ba gis ndaw ñooñu ak nañuy jàngee ak nañuy góorgóorloo mu ne man de bëgg na maa jàng bi mu delloo Misra tàmbali di jàng góorgóorlu jàng tuuti daal di ne baayam na ko may mu dem Madina jàngi baayam yebal ko mu dem tànnal ko nag boroom xam-xam boo xam ne bu mag la ci jamono yooya ñi koy wax Saalih ibn Kaysaan kooko doon boroom xam-xam boo xam ne ñii yër dundu boroom xam-xam yi xam nañ mooy kan mu nekk foofu jàng fa ab diir di ci biir jàng ba it taxul nag mu daal di defaru mel na mu meloon wax nañ ni mu fonke woon toilette ak ni mu fonke col ak ni mu fonke ay parfum àggoon na ci su jaaree ci mbedd sax su fa nit jaaree xam ne fii Omar ibn Abdul Aziz moo fi jaar ndax parfum yi moom dong moo ko fi am beneen bi benn bis tardé na julli yeex naa ñëw ñu sëlmal mu door a ñëw di kàbbar Saalih ibn Kaysaan mu cheikh bi ko doon jàngal di ko yar xool ko ne ko lu tax nga tardé mu ne ko dañ ma doon defaral sama bopp te noppeeguñu woon wax ko dëgg gi mu bind leetar baayam ci Égypte en tant que ab gouverneur nettali ko loolu doom ji def mu yebal foofa ab dag boo xam ne Misra la jóge ba mu dikkee dafa laajte ana Omar ñu ne ko mi ngi nii mu woo ko mu ñëw mu daal koy wat ba kawar ga sax ne ko loolu la ma sa bàyyi digal daal di dellu waaye nag Omar moomee ànd ak ne melokaan woowu mi ngi woon ci moom teewut am na yeneen yu nekk ci moom yoo xam ne ci jamono jooja tax na nit ñi rafet njort ci ne kii nii mu mel nii xëy na lu gaar la waaye du mucc ndax benn bis Saalih ibn Kaysaan fekk na ko muy jooy moom dong fi biram mu ne ko waaw looy jooy lu xew mu ne ko damaa fàttaliku li nekk ci gannaaw dee loolu moo may jooy loolu bi mu bindee loolu wax ko baayam ne ko gis naa ci moom loo xam ne lu ma yéem la tey muy lu rafet kon yarkat noonu lay yare bu gisee lu ñaaw seet nan la ñuy jaar ba faj ko waaye bu gisee lu rafet soññee ca mu daal di yëgal baay bi ne ko gis naa ci moom tey lu am solo
mooy fekk naa ko muy jooy ma laaj ko looy jooy mu ne dama fàttaliku li nekk ci gannaaw dee loolu moo muy jooyloo kon kooku mooy Omar moomu gannaaw bi jóge na Égypte jàng ba nekk boroomu xam-xam teewul muy dund ci biir kërug nguur ci biir état la dund ci la yaroo ci la màgge ñu yebal ko mu nekk gouverneur Madina liggéey na fa liggéey bu réeréy ci Madina yokk jàkka yonent bi def fa yu réeréy yoo xam ne taxunoo jóg ci waxtaan wu demee nii waaye li am solo moo di Omar bi mu nekkee gouverneur Madina te fekk bari na lool ñoo xam ne ayu Xajaaj ibnu Yusuf mi ngi leen di lor dafa bind ki nga xam ne moo doon amirul muminin ci jamono jooju muy Suleymaan ibnu Abdul Malik di mbokkum baayam bind ko leetar ne ko Xajaaj dama dégg ne mi ngi aji Màkka waaye bu mu jaar Madina bu fekkee maa fi di gouverneur bu mu fi jaar Suleymaan woo ab Xajaaj mu ñëw mu ne ko booy aji teggil de bul jaar Madina ndax Omar ibnu Abdul Aziz nga fa te nee na bul fa jaar mu aji dem Màkka dellu si jaarul Madina loolu mu dencal ko Omar ibnu Abdul Aziz ba tax mu dox rambaaje digganteem ak Suleymaan gannaaw bi wan ko ne ko kii na mu mel ak na ko waa dëkk ba bëggee niñ ko songe boo yeexee ba wutul mën naa jóge foofu nangu si sax sa nguur gi nga nekk ci loolu ci lañ wàccee Omar ibnu Abdul Aziz tegu ca benn baat daal di sant yàlla delluwaat Shaam daal di toog waaye Suleymaan moomu bi nga xamee ne dem na ba dara desewu ko lu dul faatu fekk mu feebar dafa bind benn leetar woo boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Rajaa ibnu Xaywa bind leetar ne ko maa ngi bëgg a génn àdduna waaye ki may wóotu mooy diw sàngam muy Omar ibnu Abdul Aziz bind ko def ko ci leetar bi ba noppi caché leetar bi ne ko nag da ngay woo nit ñi ñi ñëw jaayanteeg ki ci leetar bi te buñ xam ku mu doon mu dem ca jàkka ja woo mbooloom jullit yépp ñu ñëw mu ne amirul mu'minin joxe na ndigal te kat amirul mu'minin bu joxee ndigal moom ñëpp dañ koy topp ñu ne ko lu mu wax mu ne nee na ne ñëpp jaayanteeg tur wi mu def ci leetar bi ndax dafa feebar te ñaaw na njort ci boppam amoon na sax tuuti ay jafe-jafe waaye ca mujj ga ñëpp àndandoo nañ jaayanteeg jëmm ja ca leetar ba Rajaa ibnu Xaywa nee na bi ma génnee ca jàkka ja yor leetar bi dem Hisham ibnu Abdul Malik dab ma ànd ak mbooloo mu bari woo ma geesu ñëw nee na mu ne ma dama ragal ne mën naa def ci leetar bi keneen ku dul man jàpp na ne boobu moo ci war a tegu da cee mën a war nar a def keneen ku dul man dama bëgg nga wax ma nu mu demee ndax su fekkee mi ngi dund te faatoogul mu mën rectifier li mu defoon Rajaa ibnu Xaywa ne ko subhaanallah daf may dénk secret ma di la ko wax loolu mënta nekk nee na mu dem yoonam nee na tuuti keneen ayuma ma geesu muy Omar ibnu Abdul Aziz mu agsi ne ma Rajaa dimbali ma wax ma kiñ la wax ndax damaa ragal ne Suleymaan mi gis naa fan yi ni muy jëflanteeg man damaa ragal ne man la def ci leetar bi te soxlawuma ko nee na mu jaaraat ak moom fa mu jaaroon du ma jox secret ma di ko wax kenn bàyyi ba gennuk suba mu xëy gis ne xalifa bi génn na àdduna mu sàng ko ñëw ci jàkka ji woo askan wi muy famille bi jege li ñu tudde famille royale ci yooyu jamono xam naa jàng leetar bi ci seen kanam ñépp dégg muy Omar ibnu Abdul Aziz bi mu daaneelee ba tudd kàddu ko Omar ibnu Abdul Aziz Omar fi mu toog dafa xëm ndax metitlu bi mu jógee daal di wax ne giñ naa ci yàlla ne mosuma koo ñaan yàlla ci lu nëbb wala ci lu feeñ daal di song Rajaa ibnu Xaywa ne ko yow ndax waxuma la woon nga wax ko mu def ci leetar bi ndax mu mën cee mujj Rajaa tontuwu ko bi mu taxawee di wax ba mu yàgg mu waaxu dem ca néeg kër Suleymaan fekk mu faatu bañ sàng ko mu digle ñu génne ko jullee ko denc ko bis bi ci tegu mu génn ñëw ci jàkka ji fekk jàkka ji fees dell fenn fu ne ay nit jóge fa bi mu agsee mu jàpp ne loolu occasion la pour yenniku yan biñ ko yan mu yéeg minbar bi daldi xutba ne yéen de xam ngeen ne lii ñu ma teg tey dañ ma koo nattoo te kenn laajuma ci sama xalaat laajuñu ci jullit yi itam seen xalaat
kon nag képp ku jaayante woon ak li ci leetar bi may naa la sa baat tas naa jaayante gi. kon seet leen ku leen doy ci jullit yi ngeen tànnal ko sa bopp. bi mu waxee kàddu gi bi mu daataan daaneel rek nit ñëpp ànd yooxu ñëpp àndandoo laa nuridu xayrak bëggunu keneen ku dul yow lañ soxla. mu xam ne nag responsabilité yi dikk na mu daal di xutba bu gàtt daal di maa ngi leen di dénk ragal yàlla lum la xañi dana la wutal lu ko gën. xam leen ne ku topp yàlla topp ko war na ku mooy yàlla kenn du ko topp. daal di yëkkati kàddoom ca kaw ne leen li feeg maa ngi topp yàlla topp leen ma su ngeen gisee ne mooy naa yàlla bu leen ma topp ca mooy yàlla googa daal di wàcc. shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la إلا هو العزيز الحكيم